bu fekkee tënk naa tuut rek ci maladie yi nga xam ne moom la ñuy traité siti mi nga xam ne moo tëñu bari ak kurabët ak li ñuy wax hémorroïde ak li ñuy wax faiblesse ak seytaane ak rab ak ku ñu wum wala ku ñu liggéey wala ku cat jàpp wala jubale ay nit te yàlla tax wala ñu féewaloo nga bëgg leen a jubale te yàlla rek tax ak ay muslaay bari na daal ak yeneen garab yi ñuy jëfandikoo it bari na lool wax dëgg yàlla xëy na mën naa ci tënk tuuti rek du ñàkk bu ngeen ñu dee siiwal ci émission yi incha allah daañu leen ko faram-fàcceel wan leen ko mbaa ñu wax leen ko jàngal leen ko waaye bokk na ci li ñuy tuddee karasol ak lingom ak li ñuy tuddee saab-saab ñii naa ko nebedaay ak li ñuy tuddee garabu fuuf ak dibbu toon ak xaax coy ak farxañ ak bari na de looraak ak sëncëg sumpëg kàddak xayak yooyu yëpp ay garab la yoo xam ni ak siddéem ak guy bu ci ne ak la ko tax a jóg ak la muy faj ñu bari nag ñi ngi faj siti te amuñu ci résultat li ko waral mooy dañoo jaawale ndax siti bu fekkee dafa ànd ak kurabët nga bëgg ko traité bëgg koo faj boo fajee siti kese kese doo am résultat bu fekkee kii daa kurabët nga di ko faj siti doo am résultat kii xëy dafa am hémorroïde dafa am interne am externe bu nekk ci biir ak bu nekk ci biti ak boo xam ni manifesté wul fenn waaye day mitti rek loolu itam day am yooyu yëpp bu ci nekk dafa am nu ñu koy faje am na yenn feebar yoo xam ni it pour nga faj ko da ngay jël ay garab composé ko mu door laa jox li nga bëgg nga faje ko am résultat